sigil yëmbal a ngi noonu doomu ndey puti nag Ada Fass doomu Feuz xale bu ndawul daali démb tey daali suba daali Masaya waaye xale bii lay bëree la badu sëñ mer mi mi ngi noonu xale baa ngi noonu Bébé Jackson yenaa la kii moo war a bëreeg sigil yëmbal dëgg neexul Gini wax moo ko si laam ak bànn te bànn nekkul laam ñu mënoo ñëw si laam pour am xaalis pour jàppale ñu waay waaye nag ñu fi pour tàgg suñu yaram. ba ñu ngi leen. Sigi la waaw doomu yëngal. Sigi ma ne si doomu yëngal. wala mooy waaye naa doomu yëngal. maa ngi bëggee ñëpp di nuyu ñëpp di toog di nuyu suñu père si toog ñëpp di nuyu ñëpp mbër yëpp jàpp jàpp. waaw Fane Dia moom daa am lu may wax muy ban mooy wax sëñ bi naan bëri ay ban nii sauf ban xool yaa am seetlu man du ma ban lu may daw moo gën a risque ban bi ba ko teg muy bàyyi faaw mais mos yu ma neex nii mënoo ko jaxase nit ñi boo ko tey nag maa lay dégg ngay wax mais xam nga laa lay wax di si kii yëmbal la dégg nga boobu solo gaa bi gën a naan si biir jugal yëmbal maa la gën a dof fuuf ma la taw ma xam ne yëmbal la dama lay kii. waaw wax bi jaar wax gis nga waaw d'accord président dugg na mi ngi woon si porte bi ay bugaar ay la ko kii yëngalu billaay da am fe ko yëngalu billaay masaba gëmu ci digg ñaakatal waa masaba tax na digg ñaakatal ku bëgg a daw foofu ngay ñëw kon kii daw suñu yaa maanaam moom Serigne Touba laa wax amine bi asu ata bi la ay grand lay jëlee dama jox ko ñu amul na do may dërëm bo mu ndaw bi la doctorat bi ñu xamal bu baax lool ah doctorat bi ko ci on la na abla ñu jël waaw suba ngaraayama loolu laa bëgg ngaraayama ade ko fi ñoom seen yaay da ngeen war a dégg ma sama yaay day luwe fi ñoom seen yaay da ngeen war a dégg bi ma sama premier combat bi ma sama deuxième victoire waaw loolu moom mu ko neex ko man bi ma sama premier combat ñoo bëgg a defar seen yaay parce que nit ñi dugg sa naaw pour defar suñu yaay oto leen ay kër yooyu moo tax ñu dugg si man sama yaay suñu dëkk man sama yaay bi taw daa am suñu amul ko lu ma dégg da lay fen te dafa jot ma génne ko fi te yow ne ko yaa lay fen boy boo naree ko bu ma xam ne teral meer du lay ko ne ma xam ne yow dina kii ñu te yow ma xam ne yow dina kii ñu te yow
man maa ngi wàcc fee dañoo am réunion. maa ngi sant yàlla bu baax a baax. D'accord, incha allah.